ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziare di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne nii mooy kilifa jataay bi di Cheikh Mouhamed Kounta mu Alaaji Mambu Kounta ci bis bu màgg bi di bisu fàttaliku sunu wayjur Alaaji Mambu Mamadou Kounta di nit koo xam ne nii man am naa fit ak sañ-sañ ci lu kenn dul weddi ci seere yoo xam ni mën naa koo def ci moom ca kenn du ko weddi ndax kii di taawam di sëñ Mouhamed Kounta mi xalifa kër gi tey koy ñaal yàlla sa borom mu may ko wér amiin yaa rabbi ak gudd fan amiin ba li fi way jur yi naaloon yàlla may ko kartan mu eggale ko amiin yaa rabbi ci li ma mën a wax ci Alaaji Mambu ci bisam bi yaakaar naa ni bari na lu bari la loo xam ne lii ñu bari amuñu sañ-sañ wax ko dëgg la parce que lu ci nekk day am témoin dëgg la maanaam tey ji professeur Mouhamed Kounta mi sama digganteeg Alaaji Mambu ci cër bu ma joxoon ak fu ma tegoon ak lu ma ko xamaloon ci biiram ak ci biti ca moom mi ma mën ko seede dëgg la bariwul tey ji ab taalibe bu mën a taxaw am sañ-sañ bi dëgg la loolu moom lu wér la moom macha allah ba tax na yàgg na fi yàggu fi dëgg la waaye fukki at ak ñaar yi mu jiite Njaasaan képp koo xam ne kii dëkk nga Njaasaan am na loo yëg ci doxalinam ak waxinam macha allah li ma jàpp ci moom man mooy gisuma ku yam ak moom ci bëgg Cheikh Bou Kounta est-ce que kooku moom mën naa ko seede li tax ma di ko mën a seede it mooy daf ma daan wax papa la ma daan wooye ndeysaan ma ne ko Kounta mu ne man daal ñett la am gis nga ku ma ko fi bàyyil li ci des lépp man maam bu mën naa laa bàyyi ak loolu ndeysaan dëgg la bi ci jiitu mooy Cheikh Bou Kounta est-ce que radiyallahu anhu bi ci topp mooy taalibe yi est-ce que bi ci topp mooy Njaasaan est-ce que mu ne ma papa ñett yooyu ku ma ko fi bàyyil mën naa laa bàyyeek li ci des lépp dëgg la ndeysaan donc bakkanam la tegoon ci Cheikh Bou Kounta kooku moom ñëpp mën nañ ko seede macha allah ba tax na fukki at ak ñaar yi mu fi def am na ay avancement yu bëree ci dëkk bi ndeysaan yoo xam ni ci xelam ak xalaatam ak yéeneem ndeysaan ci la jóge mu àndoon ci sëñ Mouhamed Kounta ci àndin boo xam ne bii musul nangoo seetaan dara lu yàqu digganteem ak mbokk gi dëgg la surtout ci mbokk gi est-ce que xam nga xilaafa moom boo ci nekkee lu nekk day xew lu ne wallahi waaye musul professeur Mouhamed Kounta mii dama ko koy seedeel ci yàlla tax lu waay def taxaw na pour mu mujj ci jàmm ak rafetal mbokk dëgg la est-ce que ak lu mën a xew ci xilaafa gi dëgg la tabaarakallah fexe na ba dara mosu fee ñaaw lépp loo xam ne lii jib na nar a indi fitna dina ko jaral jooy ndax loola faju ndeysaan est-ce que man ak moom ak Alaaji Mambu toog nañu tëju ci néegu muy jooy lu tollu waxtu mu ngi ni toog est-ce que ngir defaru mbokk Allahu akbar
Allahu akbar. ñu ñett ak yàlla. mandaa ñetti waxtu ñu tëju ko ci néeg bi. ndeysaan. te dara warlu ko woon lu dul mbokk. ndeysaan. konte nag. alhamdulilah rabbil alamin. macha allah. ala kulli xaal barke bi moom. dina fi des. incha allahu taala. ni ñu ko joxe woon. biir na ma nit noonu la ko joxe. wallahi ndeysaan. loola it ñu ngi ciy sant. yàlla bu baax. alhamdulilah. bi ci topp nag mooy bi may tëjee. borom télé bi. xaj Bécaye di Cheikh Bécaye Mbaye. moom sunu doomu baay la maak moom ñoo bokk benn baay. wallahi ndeysaan. ski. man biñ may ngénte way juróom wu jigéen. moo ma fekk ci néeg ba lëmas ma. ci sër. génn ñu tudd ma. ndeysaan. man ski. ak sama rak Abdou Fall. ski. ak sama rak Bécaye Fall. ak sama mag Astou Fall. ski. ñun ñeenti ñii. moo ñu leewu ñu tudd ñu. seetal ma lii rek. Papa Demba Mbaye amoon ak sam papa Ndiogu Fall kóllëre goo xam ne kii. ña ngi ko ànde woon ci Cheikh Abdourahmane Kounta. Kounta ski. alhamdulilah. dama wax ni loola nag. sëñ Bécaye. ak sunu mag Ousseynou. yàquñu ci dara. wallahi ndeysaan. sëñ Bécaye. toog naa fii président Macky Sall ni ko. ci pencum alaaji Mambo mii boobu alaaji Mambo ngi toog. yal na ko yàlla yërëm ca yokki leeram. amiin yaa rabbi. fulle ji nga am ak fayda ji nga am ci sa wane ci bokk Njaasaan ak sa dëkk Njaasaan. naw naa la ci fonk naa la ci fii la ko waxe dëgg la. ndeysaan. wante moom tamit dañ koy ñaal yàlla. yàlla sàbburum suturaal ko. amiin yaa rabbi. amiin yaa fi mu yéene moom tamit egg fa ci liggéey bi. ak ci télé bi. amiin yaa rabbi. ak ci rajo yi. amiin. ak njaboot bi. amiin. yàlla sàbburum amiin defal ko. amiin yaa rabbi. defal leen ko yéen tamit. amiin yaa rabbi incha allah. topp mooy tax a jariñoo. dëgg la. seen maam Debbo li mu am. ci topp Cheikh Abdourahmane Kounta la ko jël. dëgg la. dëgg la. biir na ma it. Baye Debbo gërëm na Bécaye gërëm na Ousseynou. est-ce que dëgg la. kon yéen sàkku leen ngërëm. incha allahu taala. incha allah. loolu rek a fi ne leneen newu fi. incha allahu taala. ba tax na ñu ngi leen di jégalu bu baax. macha allah guddal bi. tabaarakallah di ñaanal njaboot gi nag. tabaarakallah sëñ Mouhamed Kounta. sànq bi ngay wax. am sunu benn mbokk sunu xarit. sunu wëlëre muy sëñ Bécaye Diop. moo xam ne bii digganteem ak professeur Mouhamed Kounta. yaakaar naa ni kenn sax. waratu cee sax di wax. ndeysaan. ndax benn taxawaay la am amul ñaar amul ñett. dëgg la. ca kenn nit mënu koo soppi. ndeysaan. ci nii mu mel ci seen diggante. dëgg la. kon tamit moom tamit mi ngi ci jataay bi. macha allah. kay ñaal yàlla. tey jii li may wax moom moo ko waroon a wax xam naa dafa daw deuxième. ndeysaan. dafa daw deuxième waaye moom moo waroon a jël tey jii ndeysaan. wax li may wax. tabaarakallah kon te nag jërë ngeen jëf. tabaarakallah macha allah. Jërë ngeen jëf. macha allahu taala. ah jërëjëf suñu baay Hadj Pape Fall ci leeral googu tabaarakallahu ci alaaka bi leen boole ci muy njabootu maam bu Kounta borom Ndiassane waaye ak sunu baay Hadj Bécaye directeur général muy ay alaaka yu rafet muy relation yu rafet yal na yàlla saxal ko te barkeel ko ci barke borom Ndiassane macha allahu taala. xam naa ne bu fekkee ne Cheikh dañuy joxaat kàddu gi rek sunu baay tabaarakallahu Baye Bécaye mi tabaarakallahu mu jotal kàddu ci bis bi tabaarakallahu ak li nga xam ne moo ko boole tabaarakallahu njabootu Kounta gi mu leeral ñu ci waaye leeral ci ñi nga xam ne tabaarakallahu ñu ngi ñuy bàyyi xel Baye Bécaye maa ngi lay nuyu baax di la ziar dalal ci Bantamba TV tabaarakallah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. dañuy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. di rafetlu jataay bi nga xam ni accidentellement lañ fi ñëwee. dëgg la. ndax ñoo faroon a jiitu ci suba. dëgg la. mais yàlla xam na ko sëñ bi moom. lu mu ne sooba ngoon ñoo ngi ci. wallaay ndeysaan. man su ma xewlee. moo fay jiitu. dëgg la. mais moom su xewlee saa mu neexee laa fi ñëw. ndeysaan. te loolu da koy comprendre noonu. ndeysaan. ndax dama ko nekkal fële ci kër ga. dëgg la. dinañ sawar bu baax a baax ci wax. ci alxaaji Mamadou Mamoud mi nga xam ni. moo waral lii tey. ndeysaan. ndax
dañu nekkoon équipe boo xam ni dafa jël suñu loxo boole ñu ak suñu sëriñ Cheikh Ahmed Kounta mii ka ca jiitu Cheikh Bekay Diop mii ndeysaan ak tonton bu Xalfa Kam yi ndeysaan ak ñeneen ñi nga xam ne ñëwuñu ndeysaan ak sëñ Xaadim mii ndeysaan nit li doxal Njaasaan waroon naa mën a bari mais ñu néew rek ndeysaan buñ ko ci jàppee mu dem xoola caméra bi ñu néew buñ ci jàppee mu dem amen seetal ñi nga xam ne ñoom nga déggoole kàddu ngeen ànd liggéey Njaasaan yàlla xam na ko ci jamono jooju jafewoon na lool ndax côté bi nga xam ne falaa féetoon rek ci côté boobu laay waxee muy wàllu marché bi nga xam ni ay ati at dafa nekkoon fële ci digg penc mi yàlla atte Ahmed Bachir Kounta suñu baay suñu waajur ak Ahmed mi am gis-gis pour andi ko fii yàlla atte mu amoon ay jafe-jafe mais ñu dox di dox ba marché bi jóge fële ñëw fii tey maa ngi koy wax am sabriki de ma ne ko marché bi war nañ ko moderniser exploité ko ba nga xam ni dina jéggi sax Sénégal ndax boo ñëwee fii ci marché bi xool nga xam ni Cheikh Bou Kounta rek mooy dëgg ndax mos a génn Sénégal te ñii fi nekk ñëpp di ay Gambien di ay Malien di ay Mauritanien dañuy toog guddi géntu ko wala ñu gis ko ci ay nelaw dox ak seen tànk ñëw loolu sant yàlla bu baax sëñ Amel mi nag jël ñu teg ñu ci bopp bi ñuy ànd ak moom di liggéey bu rafet moo xam réunion préparatif la fii Ndiassane wala CRD Tivaouane wala CDD Thiès wala réunion nationale Dakar yëpp ñoo fa doon ànd ak Cheikh Bekay Diop mi ak ñun ñëpp équipe bi vraiment mu nekk liggéey bu rafet moom wax dëgg yàlla dañ koy sant di ko gërëm bi nga xamante ni yàlla mooy dogal maa alaaji jóge fi dañoo ànd ak équipe bi yëpp ñëw ci moom ne ko sa kàddu la ñuy déglu mën nañu affaire bi continuité la kii fi nekk rakk la ci sama papa yéen équipe ngeen àndoon man di liggéey man gaa du ma bàyyi mais yéen du ngeen bàyyi continuer ngeen dem ànd ak ñoom di liggéey ba léegi ni ma waxee yow réunion bu ñu am Ndiassane fii wala Tivaouane wala Thiès wala Dakar dañuy dem ci ndigalam te bu ñëwee itam dinañ ko rendre compte loolu sant yàlla ma lay wax ni Ndiassane yokkate gi mu am lépp ginnaaw maa la ji ci loxoom la ko yàlla jaarale moom mi ba léegi nii Ndiassane dañ naan moo ëpp télé ci Sénégal boo ko xoolee ci dayoo Ndiassane doo ko mën a comprendre mais boo xoolee ci Ndiassane ni mu bindoo doo génn ci benn mbedd ci télé am fa loolu sant yàlla bu baax a baax bu ko defee ñuy sant tamit Bekay Mbaye mi nga xam ni moo jiite télé bi ak rajo bi ñun ba ñu nekk xale nekkoon kër maam Abdou Diop ay xale lañu man ak ñoom Yaxay Diop dañ daan nekk foofu di jaay kër ñi mais Cheikhul Bekay ak seen pap Ousseynou dañu fa daan fekk foofu moo nekkoon seen base ba yàlla attee ñuy dem ba mu dem Dakar ba yàlla atte mu am fi kër sant yàlla bu baax a baax mais daal ci gàttal daal ñun xamuñ ci maa la ji lu bari mais am na mi daal xam nañ ci moom lu bari loo xam ni tey guddi ak bëccëg yëpp ñun ñu ngi ci wetam di ko liggéeyal ca tamit moom la ñu déglu ci lépp loolu nag lu bari la ëmb wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu lu ci jub ci yàlla mais lu ci dëng ngeen xam ci man mu doy di mi la bu ko defee ñu jox tonton bu Khalifa Ka moom it wax dëgg yàlla macha allah jërëjëf Baye Bekay tabarakallah ci kàddu yu rafet yi macha allah waaye ci leeral gi yal na yàlla fay yal na yàlla barkeel lépp bi jaay si def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa dañuy jox rek suñu baay bu Khalifa Ka tabarakallah moom it mu joxe ay kàddu waaye leeralal tabarakallah ñu ngi bàyyi xel Baye ñu ngi lay ziar baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg yàlla maa ngi def li nga xamante ni mën naa wax ni musuma ko def sax. dëgg la. sëñ bi xam na loolu fu ñu mus a dem musuma nu ko wax. tey dafa nekk bis boo xamante ni comme sëñ Mohamed mi nga xamante ni yaa ngi dégg waajuram moo waral bis bi te ñun amuñu lul Mohamed amul lul ñun ñu bokk Ndiassane ak Ndang bokk lépp kon tey suñu toogee bisu waajuram bi mun nañuy wax même bu dee ñaari kàddu sax dinaa ko ci yëkkati ndax ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam El Hadji Mamadou Kounta xilaafaam fii si Ndiassane ak yokkute la ci biir Ndiassane yokkute la ci xeet yi yokkute la ci taalibe yi ak dundam fii si Ndiassane képp koo xamante ni góor nga wala jigéen wala mag wala ndaw ak fu mu mën doon yëg nga xilaaf ak El Hadji Mamadou Kounta man si côté bi may waxee mooy yaatu sëriñ bi ak baaxaayu sëriñ bi ak woyofu sëriñ bi xeebul woon kenn doyul woon kenn képp ku ñëw ci moom rek yaakaar nga ni moom yow rek la bëgg
boo ko daan nuyu sax moom ñaari loxo la lay nuyoo boo duggee néegam ci kaw lalam la lay xëcc pour nga toog boo dee sam xel daa gàtt mën ngaa toog te boobaa kontaante la ci am sa diggante yaak moom mu joxoon ñu Mahamed mi itam joxoon ñu boppam fukki at ak ñaar yi mu nekk fii Njaasaan yëpp lépp lu Mahamed mi def Mahamed da ko ànd ak ñun te xeebuñu benn yoon si dara diiran mu nekk fii ba ni mu fi jógee ba tey ji comme ni ko Cheikh Begaay kan mi waxee nekkoon dégg nga yoroon responsabilité marché bi man lépp li nga xamante ni ndox la muy branchement muy extension dégg nga lépp si sama loxo lañ ko tegoon te ba tey ji it yàlla def na maa ngi koy gérer sëñ bi daan wax ni bu gàmmu jotee bu ñuy dem réunion CRD ba réunion intérieur te lépp loo xamante ni ñi ngi leen koy jox ci sama tur man sëñ Ndiassane dégg nga bu na ci sama dëkkandoo yi nga xam dañu maa wër man nekk ci Ndiassane dañ ci bokk lu ñu may jox te ñi nga xamante ni dégg nga ñoo nekk environnement dégg nga nekk ci ginnaaw Ndiassane amuñu ko man soxlawu ma ko lépp lu ma am rek na ci képp nga xamante ni yaa da ngaa bootu ci Ndiassane bokk ci Ndiassane dégg nga na ci bokk jusqu'à présent ba léegi loolu la ñuy doxal man nag dafa am loo xamante ni moom man dama koo dund ak moom waaw guddi Laylatul Xadar sama doom bu jigéen di sëy Tataguine Bambara jóge na fa ñëw ci guddi Laylatul Xadar bi yàlla def bi ñu defee dégg nga guddi Laylatul Xadar ba ñibbi loolu dama ko dund ñu dem ba kër ga mu jekki-jekki daanu yuuxu ñëpp ñu ti daw muy fexu di yuuxu ñu dina kër mën ni leen toog leen nañ leen dem ñuy ñëw fekk nañ sëñ bi fatu te li ma lay wax ni la rek xeebul woon kenn lu amul ku ko jarulul jóg bi ñu ñëwee ci guddi gi fekk lépp jeex na ba ñu nekk baas ñu lañ seeg lépp ma ñëw daal di ñëw daal di fëgg Mamadou daal di génn ma ànd ak ma anta sama doom dégg nga xale yi topp ma ñëw ma ne ana sëñ bi ñun sëñ bi fatu na ne ma ne ah kii de ma anta de sama doom la tey say Tataguine mais dañu ton ñëw jóge fii dem kër ga mu daanu yow Mamadou dem wax ko sëñ bi mu ne ko na ñëw ñu ut buntu mu dóor ko ba ci biir téye boppam ñaan li muy ñaan jox ma li may jox ni ma incha allah lii pare na ci moom dootu ko dalati jusqu'à ba léegi nii tey ji ma nga Tataguine di sëy jàmm rek la am ak salaam macha allah boo ko laajee mu ni papa la ma daan gisatuma ci dara macha allah kon kooku yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla na yàlla yokk ay leeram amiin yaa rabbi man nag damaa mënewul yenn wax yi mais maa ngi ci sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di gërëm toogaay bi di gërëm Cheikh Begaay ma leen nga xamante ni ak Mahamed ñi nga xamante ni benn lañu ñun ñii dégg nga ñun ak ñoom ñoo àndi def lépp macha allah mosu ñoo yaa ngi dégg tàngam lu lenn ci lenn di ñaanal yaa télé bi yàlla def ko dégg nga télé jàmm ak salaam yokk ko comme ni ko sëñ Mahamed waxee te bis bi tey nekk na bis boo xam ne depuis suba ba léegi ñu bari toog nañ fi di ay kilifa di ay borom nit ñoo xam ne nit ñu baax lañu nee nañ bis tey bi lu ci nit ñaan yàlla suñu borom kon ñun ñi fi daje ak ñi nga xam ne ñëwuñu di ay julit ñuy ñaan ci yàlla ak barki borom guddi gi barki Ndiassane barki Cheikh Mouhamed Kounta ak Cheikh Bounama amiin ñu am lépp loo xamante ni lu ñu soxla la dëxañ ko suñu xel yàlla nañ ko yàlla nungul jàppale télé bi jàppale Cheikh Begaay ba lépp lu ñu bëgg ak yàlla nañ fa yàlla eggale ci barki yonent bi tedd sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf merci jërëjëf Baye bu tabarakallahu ci kàddu yooyu yow it di la jaajëfal bu baax macha allah waaye doom kontante di la ñaanal yow it ba yaakaar bi ñu am ci yow kilifa yi am ko ci yow yàlla na yàlla mottali ko waaye yàlla na la ko yàlla téyal ba li nga ci bëgg ak lañ ca yaakaar ñoom ñu gis si la koy seen jot ci barke borom Ndiassane macha allah taala xam naa dañuy jox Cheikh Sidi Makhtar rek tabarakallahu mu bit mu joxe ay kaddu tabarakallahu ci bis bi rawatina ci bisu suñu maam bu tedd bi muy maam bu macha allah taala di anniversaire am tabarakallahu xam naa moom macha allah daa am na yitte ci mbir yi tabarakallahu macha allah di wëlër waaye di xarit di sappe waaye di frère si sëñ Begaay tabarakallahu macha allah taala waaye di bëggee télé bi tabarakallahu sànq rek mu ngi neex naan mu ngi doon siifur ci bi ñuy dalal macha allah taala maam bu Diop tabarakallahu ci émission bi ñu doon defal ak moom muy ëttu këru diine yi tabarakallahu mu di ko bëgge lool kon moom lañ jox kàddu gi rek macha allah mun nuyoo ko téléspectateurs yi rawatina nag ñi nga xam dañu bàyyi xel Bantamba TV Cheikh yi ñu ngi lay ziar tabarakallah waaw ñoo ngi lay delloo ziar yaaw saas ñoo ngi nuyu ñëpp ñoo ngi ziar ñëpp tabarakallah ñoo ngi nuyu képp kuy julit macha allah ñoo ngi nuyu suñu mbokk taalibe yi tey diis na lool pour ma wax ci ki nga xamante ni moom mooy maam alaaji maam alaaji maam bu doonoon na ki nga xamante ni maanaam Seex Bou Kounta la woon
waaw waaw ndax Cheikh Bou Kounta ay mbiram continuité la. wallahi ndeysaan. dama bëgg ngeen am foo xamante ni dañ ko fay xoole ci sanc ki nga xamante ni moom mooy dëkk bii di Njaasaan. Njaasaan ki ko sanc moo ngi tudd Cheikh Bou Kounta ñu gën ko xamee ci Cheikh Bou Mahamed Kounta. am na njaboot toog ci xilaafaam waaye it damay gàttal caat bi nga xamante ni moom moo mujjee toog ci xilaafa bi mu ngi tudd Cheikh Bou Mahamed Kounta. sët bi nga xamante ni moom moo njëkk a toog ñu naan ko alaaji Mambu moom ci sët yi moom moo njëkk a toog macha allah mu feesoon dell li nga xamante ni moom mooy Cheikh Bou Mahamed Kounta. fépp fi nga xamante ni dëkku Kounta la yëkkati na ko sagal na ko fa nga xamante ni courant yeggu fa woon wala ndox yeggal na ko fa. damay lim benn dëkk bi nga xamante ni moom mooy Kamataan Saalum. Kamataan Saalum doon na li nga xamante ni yaatal na ko lépp lu ñuy wut ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu développement yóbbu na ko fa. tey buñ dee xool maam alaaji dañ naan ndawalu guddi la. waaw kenn ku ci nekk da ngay am loo jël. da ngay yaakaar ni yow yaa ci ëppale sa morom. waaye alaaji maam bu doonoon na ki nga xamante ni ku yëwoon la woon baaxoon lool yaatu lool am yar am ngor xam jamono du dàq kenn du boole kenn mu doonoon ki nga xamante ni lewetoon lool ci wàllu kilifa ndax alaaji maam bu doonoon na ki nga xamante ni moom la woon ak suñuy waajur bu ñu musaana ñëw fii di ko ziar ba ci man mi Sidi Maxtaar ak Ousseynou Mbaye ak Bekkaay ñun li nga xamante ni ñun ñooy njabootu Cheikh Debbo Mbaye day ñëw ne man de samay doom ñëw nañu samay njabootu bopp ñëw nañu mu doonoon koo xamante ni ku ràññee woon la li nga xamante ni moo jëm ci li nga xamante ni moom mooy wàllu démb ci wàllu Kounta mu yaatal li nga xamante ni moom mooy Kounta bi toog na fi li nga xamante ni mooy fukki at ak ñaar te fukki at ak ñaar yooyu doon na li nga xamante ni lim la tey buñ dee xool dëkk yi nga xamante ni moom moo nekk ci Kounta fii ci Sénégal fukk ak ñaar lañu te ci fukk ak ñaar yooyu mu doon li nga xamante ni moom alaaji Mambu moom moo ci tombe ñoo ngi ñaan yàlla na suñu borom yokk ay leeram amiin ya rabbi incha allah taas ñu ci barkeem amiin incha allah mu doonoon ki nga xamante ni lenn rek dégg naa ko ci mag ñi sànq Ahmed mu alaaji Mambu xaw na ci cof ndax da daan wax ci diggante mook waajuram bu génnee àdduna bu miir dox ci diggante bi mais keroog bañ koy rob ñuy gas di gas ba mu yàgg miir ba nga xamante ni moo naroon nekk séparé ak waajuram dafa daanu xoolal ma loolu nga xamante ni mag ñi ñoom seen lépp pare na wallahi xaq doroon ñaan naan nañ ko rob fi nga xamante ni moom mooy ci fii ci jumaa ji fekk boobu xamul woon ni sax moom mooy toog xalifa ndeysaan boobu mbir mi jot na mat na ndax toll na fi nga xamante ni moom mooy Cheikh Bou Mahamed ndax Cheikh Bou Mahamed léppam dafa doon li nga xamante ni moo jëm ci wàllu diine wallahi lu diine bëgg moom la bëgg lu nga xamante ni moom moo naqari diine loolu moo ko naqari te loolu nag moo naqari woon li nga xamante ni moom mooy maam alaaji maam alaaji doon na koo xamante ni këru diine yëpp la boole woon wallahi ndeysaan da daan dem Touba di dem Tiwaawan di dem Medina Baye di dem dëkk diine yëpp lépp la yemale woon mu doon li nga xamante ni maanaam mooy yaatal boobu mën nañ wax ni lu duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li maanaam mën nañ wax ni dañuy gàttal waaye it alaaji maam bu yàlla na suñu borom yokk ay leeram amiin ya rabbi incha allah si barkeem amiin li nga xamante ni moom mooy ay njabootam yàlla na suñu borom teg loxo ci barke Seydina Mouhamed amiin ya rabbi incha allah ndax parce que ñoom njabootu Seydina Mouhamed la sallallahu alayhi wa tey sallam bu ñu waxee li nga xamante ni moo jëm
ci wàllu kunta mu ngi jóge ci ki nga xamante ni moom mooy Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam di wàcc ba ci Uqbatul Mustaja ndeysaan Uqbatul Mustaja moom moo nekkoon fi nga xamante ni moom mooy Algérie mu nekk fa doxal li nga xamante ni kooku moom meññ li nga xamante ni moom mooy kunta yi ndeysaan ba ñu tasaaroo fii nga xamante ni am na ñu nekk fi nga xamante ni mooy Algérie ndeysaan am na fi nga xamante ni moom mooy Tunisie ba ci Maroc ba ci Égypte ba ci fi nga xamante ni moom mooy Mali ba dugg fi nga xamante ni moom mooy Sénégal ndeysaan Sénégal gi la ñu doonee ay nit ñoo nga xamante ni nit ñu ñuul lañu waaye kunta buñ dee xool ñoom ay sërif lañu ndeysaan ay xuraysin lañu macha allah ñoom ñoo ngi bàyyeekoo ci ki nga xamante ni moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi loolu laa aboon ci li nga xamante ni maanaam moo ko ciy wax ngeen baal ma bu jubee ngeen xamante ni lépp yàlla bu dëngee ngeen xam ni man la daal maa ngi jéggalu ñëpp quoi jërë jëf macha allah Sidi Muxtar tabaarakallaahu ci kaddu yooyu nga wax nunu muy ñoom ci ay sorafaaw lañu te nag góor gu baax ga dana woon fal urbu xayru unaasin summa xayruhum qurayshuhum wa huwa fihi xayru xayrihimi kon ñoom yaakaar naa ne ñoom nii rek lañ mën a mel tabaarakallaahu waaye di ñaanalaat sunu baay Cheikh Mouhamed tabaarakallah Kunta ñaanal ko moom it comme li sànq Sidi Muxtar wax rek mooy mambu tabaarakallahu xëy na dem na waaye moom moo fi taxawaay mambu te lim fi taxawee tabaarakallahu ñëpp gis nañ ko waaye gis nañ ko ni mu koy doxalee kon ñu ngi koy ñaanal barke ba nekkoon ca bàyyi ak maam bi yàlla na yàlla wiire rangal ko ci barke maam borom Kunta borom Ndiassane ñaanal ko yàlla guddal fanam wéral ay cëram ak ñi nga xam ne nii ñoom la koy àndal muy ñoom tonto Fall tabaarakallahu tonto Bekay macha allah ak tonto mambu Khalil Ka tabaarakallaahu ak sama papa jëla maam Cheikh Bekay Diop tabaarakallaahu yal na yàlla dolli leen dëgëral waaye nag ñu ngi leen di ñaanal ngeen jàppalaat suñu baay Haj Bekay waaye ak njabootam gi di leen ñaanal saa su ne parce que wax dëgg yàlla moom Ndiassane rek lay tiitaroo Ndiassane rek lay sagoo te su soñoon tey day yor ay milliards wala télé bi yokk ba raw ci àdduna bi yëpp mu di ko imposé fii di ko teg fii di couvrir lépp luy Ndiassane kon nag ñu ngi leen di ñaanal ngeen ñaanal ko baax a baax a baax incha allah kon mu ngi noonu tonto Fall ne dana am yal na yàlla mottali yëpp incha allahu taala di joxe rek dig daje ak xam naa ne programme bi incha allah ñu ngi fi ba suba incha allahu taala bu ñu xëyee rek danañ ànd ak yéen programme bi ko incha allahu taala ba keroog muy jeex ñu ngi jox dig daje téléspectateurs yi rawatina ñi nga xam ne ay soppe Bantamba TV lañu ñaanal leen ñoom ñëpp yal na yàlla dafa leen jàmm yal na yàlla taxaw leen ci barke borom guddi gi muy mambu tabarakallahu yal na yàlla faj aaju yëpp di jox dig daje wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu إن الفؤاد